waaye lenn mënu ko woon a wedd lu dul lii ñu koy defar rek moo mën a weddi ne gëmuñu ko dul sëñ Saliou parce que loolu ay wax la rek nit ñi dañ naan dongay sëñ Saliou gëmuñu ko dul sëñ Saliou waaye loolu du manifestation boo xam ne ñun dañ koy wane ci suñuy kàddu ak suñuy jëf waaye bu ñu santee mu jaral ñu suñu bakkan rek ci la nit ñi war a xamee ne ñun sëñ Saliou yemalewuñ ko kenn kon bu dee ci dongay sant lañ leen di def ak gërëm leen xanaa di leen wax ne leen nit ki booy dox bu sa xel gaawee trop da ngay wattani ko tarxis parce que ku doxut du tarxis kuy waaxu yem ci bu tarxisee mën naa bañ a métti mais kuy filli moom bu tarxisee day métti loolu te fii ne donga yi ñu ngi ci benn vitesse boo xam ne nii il faut ñu moytandiku tarxis nag mooy li nu song nii am gi ñu am doole ak division bi nga xam ne mi ngi am ci biir donga yi te jubluwuñ ci woon lu dul defar mu bëgg indi beneen division loolu mooy li nga xam ne damay dénkaane ne nañ bàyyi xel ci ne sëriñ bi luñ ko mën a defal ñu booloo mën ko gënal waaw bu ko defee nag lu jëm ci wàllu soppe yi moom seenub atte man mënuma wax ne du ma leen jàppee comme dongay de moom du ma leen jàppee comme dongay de waaye yàlla mën na ëllëg fu mu teg dongay yóbbu leen fa ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al mar'u ma'a man ahabba nit ku nekk ka nga bëgg jërul ngay sonn bu dëggoo yowmal xiyaam fu mu teg sa tànk fu mu teg tànkam nga def fa sa tànk man ahabba xawmun xusira mahum yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku sopp aw nit bu ñu leen dekkal ci bàmmeel fu ñu leen womat jëm nga jëm fa kon soppe yi moom am nañu tawfeex ne fu dongay jëm ëllëg fa la ñuy jëm waaye nag ba tey itam ñoom ñu nekkaat beneen soññee ci dongo yi parce que ñoom seen doxalin wu rafet ak seen engagement gën naa sawaraatloo dongo yi parce que dongo yi bu doon ñoom dong ñoo wéet ci li leen sëñ bi def loo mën nañoo dem am yàgg ñu jàpp na lii lan la waaye nag ni leen si soppe yi fekk see nga xam ne foo gis darub donga ci wet gi ngis fi darub soppe loolu li muy wane ne moom ñoom itam li ñuy wax ci sëñ Saliou dëgg la ndax bëgg naa sëñ Saliou buñ deful woon nii mënees na koo weddi waaye nag ni ñuy defee itam ñu sant leen gërëm leen te di leen gën a boole ci suñu bopp di leen wax ne itam dugg gi ñu dugg seen suñu bopp am nañu yéene jàppe leen comme ni ñu jàppe suñu bopp am nañ yéene defal leen comme ni ñu def suñu bopp lépp luñ gis ne ñun dañ leen koo waroon a jàppe ñun donga yi te matul du suñu yéene xañ na doomu aadama moo matul waaye li ñu bëgg mooy nu nu mel nu mënal leen ko fu nu nekk nekkal leen fa luñ yeele suñu bopp yeele leen ko luñ def leen ko. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.